salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi li xew école Sacré-Cœur yëg ngeen ko kattante gi xale yu jigéen yu ndaw yoo xamante ni récréation lañ génn rek dem ci benn parc ca école ba toog ci matelas bi mu koy maccal koy yi yaa ngi dégg di ko bës nii di jouer porno ay xale yu ndaw école Sacré-Cœur léegi nag may laaj man damaa war a arrêté kaay yi wala damaa war a continuer lii dafa ñaaw ci Sénégal ñu koy gis ngeen vidéo yi dafa ñaaw ay xale yu ndaw ñu téye booy bi jox ko koy bi di ko xëcc comme porno école Sacré-Cœur la xewe vidéo yaa ngi toj dëkk bi maa ngi ñëw live léegi ba ma arrêté lu yàgg moo waral lii mais xam nga ne ba ma ciy nekk kenn ñemewut a def lu mel nii léegi man dama war a arrêté wala damaa war a continuer yéen laa koy laaj lii dafa ñaaw Sénégal a ngi yàqu gis ngeen vidéo yi